salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di ñëwaat ba tey di wéyal suñ pàcc biñ tudde woon dénkaane sëriñ bi ñu koy sukkandikoo lépp nag ci almajmuhatu suxra bi nga xam ne sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moo ko dajale woon tam làmboo dénkaane sëriñ bi ay gindeem ay laabireem fattuwaa yi mu doon def ci lenn ci laaj yi lettre yi mu doon bind mag ñeeg firi yi mu doon firi lenn ci hadiis yeeg lenn ci aaya alxuraan yi kon xaaj bi mujj ñu ngi ci woon fukkeelu xaaj ak juróom-ñeent di 19e partie ñu yemoon ci tontu bi mu doon tontu ci koo xam ne ni ab sëriñam dafa faatu mu jokk ci kaneen wala koo xam ne ab sëriñ mook sëriñam dañoo sore ak lim leeraloon ci wàllu àgg ci sunu borom tey nag war a nekk suñ ñaar fukkeelu xaaj di 20e partie sëriñ bi di tontu beneen laaj buñ ko laajoon ne ko ndax ndoxum zam-zam ndax manees na ko sotti ci ab teen ngir barkeelu ca wala déet ak ndax suuf soo xam ne ni Màkka la nekk wala Madina ndax manees na ko fa jële suuf sa yóbbu ko ci maneen réew ngir da ca barkeelu tontu leen ñu yàlla na leen yàlla fay laaj boobu la ñu waxoon sëñ bi sëriñ bi ne ko tontu bi mooy da ngay xam ne barkeelu mi ngi ci topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam barkeelu dëgg mooy topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ne ko ibnul xaaj boo demee ca téeréem bi ba mu tudd almadxal wax na ca lii may bëgg a wax bala ñoo jàll nag ñu wax kan mooy ibnul xaaj mooy abu abdullah muhammad ibnu muhammad al abdari yi mu gën a siiw ci ibnul xaaj mi ngi faatu 737 ci gàddaay gi bi gàddaay gi amee juróom-ñaar téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñaar ku siiwoon la nag ci ak dëddu ak mbaax ku amoon ak may la nag ci turu yàlla yi moo tax am na téere bu mu def tuddee ko madxalu shar sharif ala al madahib al arbaa moom la ak shumusul anwaar wa kunuzul asrar téere bu am solo moom it am na beneen téere bu mu def wal madxalu ila tanmiyati al a'mal bi taxsini niyat wa tanbih ala ba'd al bid'i wal awaid allati untaxilat wa bayaanu shanaatiha wa qubxiha téere bii nag moo gën a siiw ci ay téereem moom la sëriñ bi junj nii kon boo dem sëriñ bi mi tontu kooku ne ko boo demee ci madxal ibnul xaaj wax na fa ne di wattandali ko bidaay yi nga xam ne moom lañ sos foofu ndax da ngay gis koo xam ne ni amul xam-xam di wër xabru bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ni muy wëree kaaba gi di ko raay di ko fóon di fa sànni seeni musuwaar ak seeni yére naan dañuy barkeelu mu ne loolu lépp bidaa la ndax barkeelu ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy topp sunnaam boo xoolee li taxoon jaahili yi mooy ñu réer ñooñu fi nekkoon avant l'islam di ñëw li waraloon seenug jaamu yàlla seenug jaamu xërëm yooyu fa nekkoon bunt bii rek fi lañ ko jaare woon loolu tax ñu koy bañ di raay seen xërëm yéeg di ca barkeeloog yu demee noonu mu ne looloo tax suñuy boroom xam-xam yàlla na leen yàlla yërëm ñu sib di raay miiri kaaba gi wala miiri masjidul haram ak yu demee noonu yépp ci lépp loo xam ne ni dees na ci barkeeloo lu tax mooy dañoo bëgg fatt bunt bi ndax dafa wuuteeg sunna du ay raay ay miir aki di fa sànni say yéreeg ngir barkeelu déedéet ndax màggal dara luñ war a jànge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam du looy fent rek defal ko sa bopp ndax lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal dañ ko war a màggal daal di ko coy topp bu dee ab kaamil màggalu kaamil mooy jàng ko ak di ko jëfe kaamil alxuraan waaye màggal ko di nekkul di ko fóon wala kaamil bi nga teg ko ni daal di taxaw ngir di ko màggal ni ko ñu ëpp ci jamono ji di defe
neen loolu du màggalu kaamil mooy di ko jàng di ko jëf. niki noonu tamit jàkka màggal jàkka mooy di fa julli waaye nekkul di raay ay miiram ak yu demee noonu. mu ne niki noonu tamit boo gisee aw kayit woo xam da nga koo for ci aw yoon ñu bind ci turu yàlla wala turu kenn ci yonente yi suñ borom yónni, màggal ko mooy nga yëkkati ko jël ko. bu dee da nga ko romb ci yoon wi muy naaw kayit yu ñu bind ci turu yàlla wala turu ab yonente ci yonente yi, màggal gi mooy nga yëkkati ko, maanaam nga jële ko foofu yóbbu ko ci beneen barab boo xam bu yëkkatiku la boo xam ne ni dana sori tànk nit ñi koy dëgg. loolu mooy màggal ko, waaye màggal ko du fóon ko. sëriñ bi ne ko niki noonu tamit mburu moo xam ne nii da nga koo fekk mu nekk ci mbedd ñu sànni ko noonu nit ñi di ko dëgg, nee na màggal ko mooy lekk ko bu dee taqut, màggal ko mooy nga lekk ko waaye du fóon ko. sëriñ bi ne ko niki noonu tamit ba tey mi ngi ci waxi almadaxal boobu, téere bi almadaxal boobu ibnu xaaj ji def. mu ne niki noonu tamit wàlliyu màggal wàlliyu mooy topp ko waaye du fóon ab loxoom wala fóon ay tànkam wala di ko raay. loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laana allahu alyahuda taxadu xubura anbiyaihim masajid. suñ borom móolu na rëbb na yahood yi muy juif yi ndax dañoo jël seeni bàmmeeli seeni yonente def ko ay jàkk. te bàmmeeli yonente yi la ca war mooy ñëw fa di leen ñaan di jokk ci seen barke, loolu mooy màggal leen ak di waaru ci ñoom ndax jaar gi ñu fi jaaroon di gindi nit ñi. addis boobu nag ñëpp d'accord nañ ci loolu tax sëriñ bi ne muttafaqun alayhi. kon lii la sëriñ bi tontu ba tey jeexalut. sëriñ bi ne ko barkeelu mi ngi amee ci dox ci seen suuf soosu muy Makka ak Madina, ak ci gis barabu yonente sallallahu alayhi wasallam ak min baram ak xabroom ak fam daa toog ak fam daa teg ay loxoom fam daa tegi tànkam ak keno bi nga xam ne ci la daa wéeru Jibril daa ko fekk di ko jox wahyu bu jóge ci suñu borom, nga xam ne fa la nekkoon di wéeru Jibril di ñëw ak saxaaba yam jamonoon teel ak kilifa yi jullit ñëpp ña fa daa toog di joxe xam-xamul islaam ngay waaru ci loolu mooy barkeelu. waaye barkeelu du ay raaya ki fóon ak mbëkk déedéet. sëriñ bi kon jeexal na ci mbir moomu. mu ne ko léegi nag suuf soo xam mi ngi Màkka wala Madina nga jël ko tuxal ko ci beneen barab, sëriñ bi ne ko mësumaa gis fu mu dagane, mësumaa gis fuñ ne dagan na. waaye nag suufu faneen fu dul Madina wala faneen fu dul Màkka ci lu mel ne bàmmeeli gaa yu baax yi nga jël suuf soosu yóbbu ko faneen ngir barkeelu, am na ñenn ñu ko daganal bu dee ngir barkeelu la. waaye bu dee Madina ak Màkka moom nga jël suuf sa di ko yóbbu faneen moom ngir barkeelu, loolu moom mësumaa gis fu mu dagane. sëriñ bi daal di ñëwaat di ko leeral ba tey ci ndox mu zam-zam. mu ne ko ndox mu zam-zam barkeelu ci ni nga ko xamee mooy naan ko wala sangoo ko. mu ne waaye nag sotti ko ci ab teen ngir barkeelu li gën a feeñ daal mooy ayut, yàlla naka xam. daal di koy tëje subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. sëriñ bi ñëw koo xam ne ni da ko doon laaj yenn baat ci baati yi mutasawifoon yi di faral di jëfandikoo. sëriñ bi daal di ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. laaj bi nga laaj ci liñ naan alfanaa zahir ak alfanaa baatin. alfanaa ni ñu la ko mën a waxee ci wolof mooy jeex tàkk ci dara. ñaan diw dafa jeex ci yàlla. dafa am boo xam dafa feeñ am bu nëbbu. sëriñ bi ne ko alfanaa zahir jeex gi nga xam ne bu feeñ la bés mën a gis la. loolu mooy nga bañ a génn benn yoon ci kutumbalu shariha. maanaam shariha daal bu nekkoon ab cercle ab wurmbal nga nekk ca biir te doo ko génn mukk. loolu mooy jeex ci zahir. nga xam shariha moom doo wuuteeg moom benn yoon bés set yaa ngi shariha doo ko jàdd mukk. kon dañ naan kii am na fa alfanaa zahir jeex gu feeñ.
gi nga xam mënees na ko teg bët comme ni Serigne Abdou Khadir meloon rek baneen bi mooy alfanaaul baatin gi nga xam ne dafa nëbbu jeex gi nga xam ne gu nëbb la nee na mooy la ngay nekk ci sharia doo wuteeg moom waaye nag xaqiiqa bu nekkoon ab tàppi tasawuf bu nekkoon tàppi nga nekk ci biir te doo ko génn mukk kon nit ki dafa war a boole ñaari alfanaaul zaahir nekk sharia toog génn ba pare di dund xaqiiqa dëgg sëriñ bi loolu la ko tontu sëriñ bi ne ko laaj bi nga laaj nag lan mooy tàqale diggante ashuhud ak mushahada loolu baat la yoo xam ne ni mutasawifu ni nit yi tasawuf yi dañ koy faral di jëfandikoo ashuhud ak al mushahada ashuhud baat bi li muy firi moom képp rek mooy fekke teewe al mushahada nag mooy jàkkaarloo waaye bu ñu la ko firilee nag ci maanaam tasawuf dana gën a leer sëriñ bi ne ko bu dee ashuhud mooy ngay jege-jegelu sa boroom foo toll di ko jege-jegelu kon day mel ne da ngay teewal sa boroom ci sab xol ak ci say jëf nga am fu ñu la fekk rek yaa ngi jege-jegelu jëm ci suñu boroom loolu maqaama la moo xam mi ngi tudd ashuhud bu dee al mushahada nag bii firi jàkkaarloo sëriñ bi nee na maxnaa mi ci ñu ko ma tasawifoon yi waxe mooy suñ boroom jegeel la boppam yow it nga jege ko jege goo xam ne nii ku dul yow ku dul ñi mel na yow mënuñoo mos jege googu nga xam jege la goo xam ne ni suñ boroom moo la koy defal boppam jege la ci moom yow it nga jege ko jege goo xam ne ni ku dul ñi mel na yow duñ ko mos nga xam ne day mel ne foo toll yaa ngi jàkkaarloog màggu suñ boroom gi foo toll rek da nga koy jege booy dox sax day mel ne màggu suñ boroom gi mi ngi nekk ak yow lépp looy def rek day ànd ak yow nga xam da nga koy jege googu nag du lees mën a misaal ci làmmiñ lu ñuy mos lay doon te ña ko mos comme yow ñoom rek ñoo ko mën a xam sëriñ noonu la ko firéele diggante ashuhud ak al mushahada sëriñ bi ne ko nag li nga doon laaj diggante lan moo tàqale diggante al wusul ak al wisaal al wusul ci baat bi li mu firi rek mooy ak àgg jotoon na koo leeral waaye sëriñ bi léeg-léeg bu leeralee dara day ñëw dolliwaat ca maneen maanaam mu gën a xóot suñ xaaj bi mujj waxoon nañ lan mooy al wusul nam ko misaale kii nag di ko laaj lan moo tàqale diggante al wusul ak àgg ak al wisaal ak jokk sëriñ ne ko al wusul ak àgg mooy mbir mu ne nga gis yàlla mbir mu ne rek nga gis yàlla xam fu njëkk fa dana woon nga sax ci ndigal yi tere yi doo ko laal nga sax ca ba doo ca mën a génn loolu ku ni mel rek àgg nga boobaa nag loolu suñu borom di terale ay teraangaam di la feeñal ci yow ay kiimaan ak yu demee noonu fii nag mu ñëw ne ko mooy lu ne nga gis ci yàlla nga xam boobaa kon doo mën a génn yàlla booy lekk sax yaa ngi cey gis yàlla booy sëy yaa ngi cey gis yàlla booy sol mbubb yaa ngi cey gis yàlla lépp da nga cey gis jëmmi suñu borom loolu moo lay yóbbu ci lépp looy def rek yàlla tax booy lekk nga jublu ca dëgëral sa ndigg ba mën a jaamu yàlla booy naan niki noonu booy sëy nga jublu ca topp sunna si yonent sallallahu alayhi wasallam ak yokk aw xeetam ak ngir bañ a mooy yooyu yëpp nga xam lu ne rek da nga cey gis suñu borom loolu ku ni mel rek àgg nga mu ne ko alwisaal nag alwisaal mooy nga bañ a gis lu dul yàlla ci sa basira gisub xol maanaam sab xol bañ a gis lu dul yàlla loolu ku fa toll rek am nga alwisaal mooy def jokkaloo nga ak suñu borom kon loolu mooy alwisaal nga bañ a gis lu dul yàlla ci sa gisub xol ci sa basira léegi nag sëriñ bi ne ko laaj bi nga laaj nag diggante al ahadiya ak al waaxidiya des na ko jàngale ci xam-xamu tawxid sëriñ bi ne ko li tàqale diggante al ahadiyatu ak al waaxidiyatu mu ne ko al ahadiyatu mooy nga génne lu dul yàlla ci sab xol nga xam ne sab xol yàlla rekk ci ne lu dul yàlla da nga koy génne ci sab xol loolu mooy al ahadiyatu nga xam ne kon kenn gu yàlla gi day teew ci sab xol ba keneen du ca mën a ne alwaaxidiyatu nag alwaaxidiyatu mooy bëgg gi ngay bëgg
jeng jëm ci kaneen ku dul suñu borom bëgg googu da nga koy génn ci sab xol nga xam ne bëgg laneen lu dul yàlla moom day génn ci sab xol da nga koy génn ci sab xol ba mu jeex tàkk nga xam ne looy bëgg yàlla rek lay nekk looy bëgg ci yàlla lay nekk looy bëgg ngir yàlla rek lay nekk xeeti maqaama yi danañ gis sëriñ bi mu di ko misaal lu bari ci ay bindam kon al ahadiyatu mooy nga génne lu dul yàlla ci sab xol al waahidiyatu nag mooy bëgg jëm ci laneen lu dul yàlla bëgg googu nga génne ko ci sab xol sëriñ bi ne ko nag laaj bi nga laaj nag li tàqale diggante ataxayur ak alxayratu ataxayur baat bi li muy firi rek mooy gëlëm-gëlëmlu alxayratu nag mooy ak ngëlëmte sëriñ bi ne ko ataxayur ci toggoo coono lay jóge mooy li ñu la waxoon mooy day mel ne da ngay gëlëm-gëlëmlu ndax yaa toggoo coono bi ba mu andil la ko bu dee ngëlëmte nag moom day jékki-jékki ñëw rek amul sabab da ngay jékki-jékki rek gëlëm sëriñ ne ko ñaari baat yooyu loolu moo leen tàqal taxayur yaa toggoo sab coono ba mu dal la alxayratu nag daa jékki-jékki rek ñëw muy ngëlëmte ñu jeexee la laaj bi sëriñ bi ne ko laaj bi nga laajoon nag lan mooy tàqale diggante almaxwu ak maxwul maxwi almaxwu mooy ak far loolu la baat bi firi maxwul maxwi mooy faruk farga sëriñ ne ko bu dee almaxwu ak far li mu firi ci maxnaam tasawuf mooy nga bañ a gis lu dul fayu yàlla suñu borom nga bañ a gis lu dul fayu yàlla suñu borom nga xam ne yow fayu yàlla rek fayu yàlla képp ngay gis yow doo gis lu dul fayu suñu borom moom faale woo kenn li la yàllay fay ci lii ngay def ak li yàlla fay ci nii ngay mel loolu da ngay xool maam gisoo lenn lu dul fay suñu borom loolu mooy almaxu kon boo gisee sëriñ bi di jëfandikoo baat yi nga xam ne yii lañ ci jublu bu dee maxwul maxwi nag farga sëriñ Tuubaa nee na mooy li ngay def ci lu baax muy jëm ci sa borom nga bañ koo gis nga xam yow bés set da ngay jàpp ne yaa gën a bon ci ñëpp am na fu mu koy tàggee gaa yu baax yi nga xam ne duñ gis liy jóge ci ñoom ci lu baax ci ay jiwu ak i tiyaaba jëm ci seen borom duñ ko gis loolu mooy maxwul maxwi kon ñu yemandi foofu bu ëllëgee ñu ñëwaat ci baneen laaj boo xam ne laajoon nañ ko sëñ bi ci mbir yi ba tey ki leen ko doon baaxee di seen bokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor ñu ngi ñaan képp ko ci jariñu nga tasaare ko ngir njariñ li gën a yaatu te ngeen ñaanal ñu ci ngërëmul Sëriñ Touba mi tax ñu koy def jërë ngeen jëf